صحبت لي رب البرية البدن أنت قبضت من بلغني. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara di leen baalu àq di leen ko baal di ñaan yàlla sama borom bu boole ñu jéggal di leen wax ne sëriñ bi agsi na ci jotaay bi moom mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal kon nañu yeesali yéene yi te ànd ak dal te toog te dégloo mu ñaanal ñu ndax toogaay bu yàgg bi moom day kii waaye ni ñëpp maase teewlu sëriñ bi ñaanal ñu soññ ñu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ولنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدمه وأمته وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ci guddi gu tedd gi di guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru tedd bi di rabiul awal ci weeru gàmmu ñu di ko fas yéene màggal teg ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moom la ñu topp moom la ñu sopp moom la ñu jàpp mooy sunu farata mooy sunu sunna laa tasimuhu bi sunnati yaquudu naaril jannati bi ihdaabil minnati muslim asaba nee na ku màggal guddi gi ñu teg ko ci sunu sant bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom dana guddi gi barkeem na la womat ba tàbbal la àjjana ñu ne dañ koy màggal teg ko ci ndigalam dana koy teg moom nag moo xam ci sunna la koy teg wala fu mu koy teg waaye noonu lépp lu jëf rek dana koy teg ci ndigal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaan yàlla sa borom yàggal kii ko fi nekkal mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mu Cheikh Mouhamadoul Bachir ñu yàgg fi lool ak noonu ba nga xam ne sémb na ko li mu naal ak li mu xalaat ak li mu bëgg ak li mu yóotu lépp sa borom matale ko na ma ko bëggee te lépp nu ànd ko moom te yàlla bokk noo boole na moom fay ci barke borom Tuubaa même fi nekkal boole ko noonu mu topp ci moom ñu ngeen taxawee bis bi nag guddi gi nag taxawaay la moom la sëkk bu rafet boo xam ni moo yelloo ak tedd ga ak daraja gi nga xam ne kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax
màggal guddi gi monsieur mënee su ko jox lu tolloo dara jaam ak baaxam mënee su ko defal waaye nag am na jëf yoo xam ne boo ko jëfee rek dana doon loo xam ne dana doon tegtalu xam ne yow mii màggal nga ko te yéene nga lépp lu aw yiw mu toftalu ci Seydina Musaa alayhi salaam yaa ci Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba seen yéene feeñ na seen jëf moo ko feeñal seen taxawaay moo ko rafetal seen yéene feeñ na waaye seen jëf ko feeñal seen taxawaay moo ko rafetal yàlla na sa borom bàyyi leen feeg nun ngeen yàgg taxaw guddi gi ak yeneen guddi yi ci des na Laylatul Qadr ak bis yi nga xam ne bisi sunna la ñu daje fii ci jàkka ji di ko joxe ngir jëm yàlla yoon ci Sëriñ Tuubaa muy yokk rek nag ne mbirum sëñ bi baaxoo mooy yokk yàlla na yokk rek gën a àgg fa mu war a àgg loolee la koy waral itam te di ko jàppandil mooy pas-pas bu sell akuk dëppoo akuk déggoo akuk juboo ak jëmale seen yéene yëpp ci luy defar ak luy yokk ak luy yaatal ak luy yëkkati bu defee sunu borom dana musal ci la yàq ak la nga xam ne mooy seytaane Tuubaa Xaadimu Rasuul fi bàyyi ko bokkoon ci dénkaan yi dégg ko sëñ Moodu Musaa Mbàkke ne ko soo jëlee sama jëmm ji yóbbu ko Tuubaa lépp lu ngeen tàmbaleeti ba ak nay tukki tàmbale nga rek ci war waaye bu ngeen ko tàmbalee maa koy eggale lépp lu ñu tàmbale rek yàlla yéen tamit Sëñ Tuubaa tax rek Sëñ Tuubaa koy eggale nee na te loolu it mooy li am ñu ñëwoon nag rek di leen ñaanal ñi nga xam ne danañ tabal ay kàddu alhamdulilah rabbil aalamiina doona mel xam naa ne ñoom daan mel wala mu waral ko xasida yi na yokk lu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ci tagg ko na yokk bu baax a baax a baax a baax ndax loolu rek mooy dundal guddi gi rek loolu koy dundal guddi gi kon nag luñ ci man rek dañ ko def góor ak jigéen ba mu mel na war a mel ñu ñaanal nag li nga xam ne nekkoon nañ fekk noonu boppam noonu liggéeyu barab bi ak jëf yi ak bis yi ak taxawaay yëpp ñu bokk koog noonu ba saa borom na ko seen liggéey egg ñu dellu ci seen yërmande borom ñu leen di fàttali bu baax a baax kenn ku ne jàng fàttali kitaab daa def fukki classe ak benn yéene leen yoon bi góor ak jigéen ñi fi bàyyi ko lépp yéene waale si leen mboolem bu fi bàyyi ko rek ak fu mu fi bàyyi ko ko defee sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saalihu yónnee na fi ay ndaw ñu ñaan la mu daan ñaan ci ngóobu Daaru Salaam dañ naan Maodo Murit yooyu nag ngóobu moom bi nañ koy woote àjjuma di ñëw di ñëw di ko ci ak ñeent ci weer wi ñu dem fanaan ci yoon wi wala di fanaan yi bu gaaw a ñoom ne nag tey ñu tàmbali liggéey ba képp ku mën a dem alhamdulilah rabbil nga dem ku mën la dem te am lu mën a dem nga joxe ko ñu yóbbaale ko ci ñuy dem ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la ndax Sëñ Tuubaa ñoo fi bàyyi lii mu nekk ñuy ay sëtam ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom rek nga koy jaarale ñoo fi nekk ñu am ci bas bu baax a baax ginnaaw loolu sëriñ
Cheikh Mbeng moom sëriñ Isaam sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doomam ju mag bi ñuy wax sëriñ Moodu Xaddi moom itam dañu koy ñaanal la 13 defe naa alxemes lay doon alxemes lay laje bis ba nag duñ ko tuddee ñoom sëriñ ñoom ñi nga xam ne ñooy seeni sëriñ dañoo bokk waxtaan te nañ ko tuddee sëñ Moussa Samb Alaaji Moussa Samb mi ngi fi noonu nga xam ne seen taalibe bu mag la bokk suñu jëkk a topp sëñ Moodu moom yi ba tax na fi mu toll képp cërale ko teraanga te kër ga jaarul ñoom ñëpp nag ñoo àndoon ñëw ba ci moom ñu xamal ko ne ko yow lañ seetlee bis bi kon su ko defee nag ñu fi nekk te bokk taalibe ñu bokk sëñ Touba bis boobee ku ca mën a dem nga ànd ak Moussa ak ñi muy àndal dem dana rafet ku mënta dem itam nga loo am ci at yi ñu ca war a dem lu mu néew néew ak lu mu bari bari mën a toll nga jox ko teg ko ci loxol Moussa Samb wala nga teg ko ci loxol Alaaji Fay wala nga teg ko ci loxol Mamadou Fay Pël ci loxo yi ba ko ci teg dana egg loolu itam ab yóbbante la bu nu leen di joxal lépp nag ci sëñ bi rek la jëm ki nga xam ne nag moom rek la sëñ bi tegoon ci kanamam saa yi dafa bàcc dem yëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dajale fii lépp lu fi wax ak lu ñu fi jëf ak lu ñu fi yéene ci lu baax ak lu ñu fi yëngutu ak lu ñu fi terloo ak lu ñu fi terale kenn lépp yàlla na saa borom nangu ci barke yonent bi baax sëñ Tuuba ba moom ñu tuuti su ko defee yéen ñi seq waxtaan yi ak xasida yi ak waxtaanu diine jeeg waxtaanu baaraate bi yéen ñëpp ngeen xam ne kenn ku ne xam ne bis bi soo sañoon sax da ngay napp sa morom wax ngay déglu ndax yéen ñëpp ko bokk kenn ku ci ne am nga ci cër ngeen seen na mu jekke jaadu na rek ngeen doxale ko bu ko defee sëñ Góor a Njaay bu ñu tàmbalee bis bi di ko woote ba léegi moom Tuubaa la dëkk xam ngeen ne waaye boobaa léegi mosu ko gàmmu ji Tuubaa fii lay fanaan yore njàng mi te boobu sax mbir mi yokkoogul nii waaye moom da ñett li fi ne moom dana fi fanaane jàng parce que ñu ko lëre ko moom sosanteeg noonu nii ak yéen ba faaw tamit ñu koy doxal di ko matal waaw ñu koy sant bu baax di ko ñaanal di ñaanal yéen ñëpp leen balu àq nag bu baax a baax a baax buntu bee ma wàcc dafa xaw a sore ak fi ma toog ñi ma fi yëkkati bari na maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax bu baax jërë gën a jëf jërë gën jëfati jërë gën a jëfati ñu tàllal loxo yi ñu bokk ñaan ci barke borom Tuuba ñaan gi nga doon wax ñaan gi ñu ñaan ko bëgg ñaan gi nga doon ñaan waaw waaw ñaan bi damaa defoon ne jëf def ngeen ko waaw ñu def ko waaw def leen damaa defoon ne def ngeen ko ma ko waxee ba yow rek ku ko defagul nga def ko rek waaw ku ko defagul nga def ko